Yerim Seck ñàkk na fulla ñàkk na fayda mun na fen man Yerim dama ko xam quoi Yerim dama ko xam bokk na ci ay nit yu ma njëkk a jàpp yoo xam ne jàpp ba mu bindee livre am boobu sosal gars yi wax ci man lu rafet jamono jooju noonu ba ma képp ko xam de découvert Yerim ci waxam ci nu muy waxee ci mots yu muy utiliser ci maanaam dama jàng waa ji xam ni kii benn vrai naxkat la maanaam bandi xam nga mooy fenkat yooyu ñun neex làmmiñ ñi Yerim dafa neex làmmiñ dafa mën a fen noonu lay naxee xale yu jigéen yi noonu lay naxee fu mu dem xale yu jigéen lay nax mooy ñi nga xam ne dañoo neex làmmiñ mën a fen Yerim xeet googu la te xam chaque jour ma wax ko il me connaît trop bien il me connaît trop bien man nag moom boolewuma ci ay yoon gis nga Yerim da mu mënee fen mun fen dugal na ko ci gis nga bu dafa aay ci manipulation day dajale booy yi gis ngeen bërki dem gis naa ko mu dajale sama booy yooyu noonu nekkoon fii di taxawaalu def conférence ñu sol seen i tiset yu weex booy yi ñoo xam ne jàpp ne leen daal nit ñi ay noonu Sonko lañ gis nga booy yooyu tekkiwuñ dara booy yooyu mënuñu wax sax lu seen papa yëg ak lu seen yaay yëg billahi wallahi amuñu benn effet à part xale yi ndaw yii di leen suivre wala ñi nga xam ni âge de tollaguñ ci âge de maturité yuy suivre booy yi ci réseaux sociaux yi mais booy yooyu amuñu dinañ wax suba ba guddi seen papa xamul lu muy wax seen yaay xamul lu muy wax tekkuñ dara ñoom mi lay dajale comme booy amuñu bopp Yerim moom mën na leen manipuler wut ne génn gis naa ko mu génn boobu naan ceex no kenn mënatuñu téye ça m'a fait rigoler quoi kenn mënatuñu jàpp waaw ñu ngi nii pare nañ nag nangam léegi nag dañ koy gatsa dem à la guerre may xool Yerim quoi non ma ne waa ji mooy manipulateur de ndeysaan booy nuy fooyee xale yi ñooñu xam nga ñu ko wër yëpp dèjà kenn amu ci bopp sam booy ndeysaan moom bugguma sax di wax ci moom parce que dinaa la expliquer benn affaire quoi lu tax duñu souvent duñu wax ci Ameth Ndoye muy ñun rappeurs yi ñun xam nañ Ameth Ndoye booy bu cool la billahi booy bu nice la booy bu extraordinaire dafa xëy rek fippu mais Ameth Ndoye n'était même pas dans ça ñun xam nañ Ameth Ndoye studio la doon nekk matin midi soir booy bu cool da nga doon boo ko fa fekkoon day teg zëm ataaya jox la nga naan respecté bëgg hip hop quoi bëgg hip hop muy man xam naa ko nit dof xam na ko kilifa xam na ko nekk suñu booy nekk booy bu gentil quoi vraiment booy boo xam ni man dama xëy rek gis ko sax ci ay affaire fippu nii après quand j'ai demandé dégg naa dafa am lu mu waxoon gars yi saaga ko mu xëy rek doon xam nga ñu bëri ci ñoom loolu la ñuy xëy rek ne dañuy doon ay ennemis di xeex ak ay booy Pastef yeeg yooyu mais il n'est pas comme ça man j'aime pas de parler di wax ci moom parce que je sais que ba léegi c'est un ami à moi ci Facebook musuma ko bloqué malgré tout man dama jaar sama rakk la booy la xam naa ni day révolté wu par rapport ak ay ñu koy saaga wala nangam mais en personne man xam naa booy bi ñun ñëpp xam nañ ko ñun rappeurs yi xam nañ ko bu baax a baax gis nga boo seetloo chaque jour ñun ñi loolu la ñu wax bu mu seeq ak nit dof gis ngeen lu ko nit doo doon wax du ma wax parce que nit dof xam na ko ñun rappeurs yi xam nañ ko bu muy def débat ak kilifa sax da ko doon wax noonu yow dama am fu ma yem ak yow non booy Ameth parce que suñu booy la day atta doon na di toog di teg azëm waxtaan ak ñun et cetera booy bu cool donc tey Ameth Ndoye j'ai vu muy ndeysaan mais bu ci génnee dina jàng te yàlla na ko yàlla génne ci jàmm quoi génne bu gaaw lii lépp Yerim moo ko ci dugal lii lépp yaa ngi mbëkk benn waay bu yor moto nga gaañ ko policier bi laaj la nga ne ko da ngaa yor permis mu ne la ana permis bi yow policier bi sax indil nga ko problème ana permis bi nga ne ko mi ngi Dakar mu laaj la nga wax benn numéro di n'importe quoi policier bi yorul ay ordinateur bu doon fii la doo fi bouger parce que dañu seen auto police yëpp dañoo yor ordinateur policier yi Sénégal da ngay gis policier yi benn moto lay yor benn moto Jakarta taxaw di arrêté ay moto di arrêté nangam kuy constater amul ordinateur amul lenn lu mën a vérifier sa rien n'est digitalisé au Sénégal pour l'instant
donc kooku mënul vérifier sa boo ko nee damaa jël sama carte d'identité dama ko fàtte wala sama permis laa fàtte kër ga mënu ko vérifier. donc avec ça mu jox la confiance jàpp ni doo kii mu ñëw bindal la benn numéro bi ñu ko wax nga jël ab attestation dem jox benn Yerim bu mën a fen di manipuler naan ay numéro baa ngi néeg ay kii bi dañ koo dindi permis bi dañ koo effacer ci système bi c'est que mais quand je regarde ça je me dis oh booy dugg nañ fu garaaw nag booy dugg nañ foo xam ni Yerim moo leen ëpp bopp Yerim manipulateur la usurpateur la fenkat la mais comme Yerim moo leen ëpp bopp dina leen manipuler Yerim jël loolu dajale ak ñoom na ay dañoo effacer affaire bi ci système bi effacer. Ahmed Ndoye amul permis Ahmed Ndoye amul permis Ahmed Ndoye noonu policier boobu noonu defal ko attestation ba ma nga noonu ñu futti te boo defu ndànk ca kaso militaire ya lay mujjee wala kaso ba lay mujj wala kaso policier ya te erreur boobu yëpp moom tamit xam nga moom moo tax man leen gis ngeen bu ñu tollee ci jubal jubbanti bàyyi leen négocier bàyyi leen maslaa sinon maslaa dina leen dugal ci kaso jubal jubbanti lañ nekk de maslaa nit bu la nee ana sa boo ko nee ana sa carte d'identité mu naan la carte d'identité baa nga kër gaak bindal ma carte d'identité bi nanga wala génne portable naan da lay woon bañal na la ko jox physique. sinon gis nga tey jii Ahmed Ndoye nga ñi jàpp ko mais indil na problème keneen koo xam ni policier boobu nga xam ne moom daa baaxoon rek bindal ko attestation boo xam ni verbal la nii muy wax rek ngay bind. waaw am naa sama permis mi ngi kër ga ma fàtte lan mooy numéro bi 467 22 45 mu ñëw bind. Ahmed Ndoye musul am carte d'identité waxuma la dara nag Yerim bëgg koo fenal bëgg a défendre fen yooyu. bay def ci conférence naan gis ngeen mi ngi nii attesté nañ ko attestation bi te attestation policier waru ko sax def Ahmed Ndoye da koo foowee attestation di garaawal ay affaire nan lu waaw dañuy porter non mais Yerim dina sànq booy yi quoi Yerim boo leen ko moytuwul dina leen sànq yéen ñëpp yéen xamu leen Yerim nu mu bandee ak nu mu nekkee wuyu mën a fen neex làmmiñ mais boo ko mënee dalay ragal nee naa leen Sénégal xaw ma kan mais Yerim bokk na si ñu ma gën a ragal man mii sax bii mooy 100 millions de fois ngeen koy dégg ci man c'est Yerim gii xaw ma ku mu ñimee bokk ma ci. parce que roofante naag moom roof yoo xam ni mu créé groupe am ñuus ko way bëgg a dee laa ko def laa la wax ay fen yu tàng yu ma fenan yu ci nekk chaque 2 jours ma rappelé ko ne ko indil ma lii ana dossier bi nga ma waxoon nee nga yor nga bu dafa dem ba sentir ni man comprendre naa ni ci ñu dàqaa fen ci Afrique sowu jant la boobu moo tax ci la génn na ci man Yerim tey bu doon bind 1000 livres du bind sama tur parce que bind livre bu mu bind xas ñëpp tagg ma ca xëy na dafa ne woon kii il est très informé xam na nangam xoolal ba ma duggee it woon naa ko di si très informé mais ku yeewu laa te mun naa jënd sa baay yow Yerim ci xam-xam ak xel mun naa jënd sa baay te loolu ba ma ko wanee jàpp ko flagrant délit ci fen yooyu mu mënul indil bu ci nekk ma koy wax ne ana preuve ana nangam tax na mu daw ma Yerim tey boo ko jox milliards 1000 milliards ne ko waxal ci Mollah day bañ ñimewu ma bu ma jaaree gauche day jaar droite fu mu ma déggee daw chaque jour nag Yerim mooy nit yoo xam ni dañuy jëfandikoo ay xale pour mun ñu dund noonu la def jël ñoom ay Ahmed Ndoye ay yeneen booy tailleur boobu nekkoon lu mu tudd Mbàkke nekk fa apprenti tailleur ñëw Ndakaaru bàyyi liggéeyam toog rek di dóor ànd ak Adji Sarr ànd ak dóor rek booy yooyu mu dajale leen ñi naan ay di accuser la police ba naan dañuy porter plainte police quoi naan Ahmed Ndoye non mais gars yi man gars yi dañu ma jaaxal sax man des fois je me dis que mais ñii lan moo nekk seen bopp yi moo tax Ahmed Ndoye génnul foofu bu mu paree la ko police jël si di accuser la police naan dañuy porter plainte la police parce que dafa effacé ci système bi kayitu lu mu tudd permis Ahmed Ndoye xanaa xamul loolu rek bu leen ci police toppee yéen ñëpp ci même Yerim dafa war a dem ci kaso bi mais il a accusé la police Yerim ci boppam moo tax police ci saa si lañ jóg ne mais ñii yam nañ ñu booy bi mbëkk fa nit ñu ne ko damay indi sa carte d'identité sa passeport sa permis Ahmed Ndoye mbëkk ab nit ba gaañ ko ne am na permis policier boobu noonu ak légèreté am defal ko attestation bu mu ko war a defal violer la loi
ba policier boobu tey jii mi ngi ci loxo yoon ñi la amee ndooy demal indi sax permis amul permis ba mu dem Dakar rek réer police bi di wër amee ndooy salaamaaleykum man ñi indil ma dossier boobu dañ ma ko indi sax mais comme amee ndooy la intéressé wu ma parce que amee ndooy boo ko police bi di wër ba police bi di wër amee ndooy bu mu ne war a dem indi car permis bi bañ koy wër ci laa jot information boobu après laa gis sax message boobu commencé jàll man jot naa ko le jour bi nga xam ne police jóg na pour wëri amee ndooy mais comme c'est Ameth Ndoye comme ni ma leen ko waxee rek man j'assume c'est comme c'est Ameth Ndoye je me suis dit ah sama boy bi ah grave ça m'intéressait pas ma bàyyi noonu mais à ma grande surprise ma gis boobu Yerim mi ngi leen di gëmloo ay fen yoo xam ni ci biir ba ñu gëm ni waxu Yerim yi ba Yerim yóbbu leen ci ay conférence quoi ah ñu taxaw fa naan ay police bi dañ koy porter plainte parce que dafa effacé ci système bi permis bi nga xam ne moom la Ameth Ndoye amoon jël attestation policier boobu noonu naan xool leen attestation baa ngi nii donc permis bi mi ngi ci système bi mais foofu lañ ko effacé ci système non li Sénégal rek nga ko mën a defee booy di dox di dem sa yoon quoi mais sinon police yi fan la ñu waroon ñëw takk leen ñoom ñëpp ne leen kaay leen nag di ngeen ñu wax fan lañ effacé permis bi ana permis bi ak fan lañ ko effacé Ameth Ndoye amul permis Ameth Ndoye daa jël oto ca dëkkam jooju mu dëkk di dawal mbëkk borom moto policier ba ak légèreté am def lu garaaw defal ko attestation mu jël attestation ba dem Dakar daw kenn gisatu ko ñuy xaar fourage dali xëddan Ameth Ndoye seey ne dootul ñëwati à notre grande surprise moom ak ñoom Yerim ak yooyu def seen manipulation ba xëy ne dañuy def conférence Yerim bàyyil xale yi ngay sacrifier Yerim bàyyil gone yi ngay sacrifier Yerim am nga doom ba violé ñu jàpp ko nga négocier ak ñoom Marème Faye ak Macky Sall ba ñu bàyyi ko ci viol ndax bàyyi ja violé doom ja bu violé wul ñu laaj ko Yerim bàyyil doomu jàmbur yi ngay manipuler bàyyil xale yi ngay foowee Yerim bàyyil xale yi jigéen yi ngay tëddee di leen nax di leen tëddee di nangu seen kër yi di nangu seen oto yi di leen lebi xaalis livre bu nga génne noonu plus de 25 millions yoo xam ne sa jabar joo xam ne da nga ko mujjee toroxal nga dem takk ab xale goo xam ne France la nekkoon di liggéey bay bëgg a dee dajale alalam ba ñàkk tooy xet message yaa ngi fii audio yaa ngi fii Yerim yónneel ma kii livre ba lépp bu nga génnee livre boobu nga génne ba mu jeex tàkk sa dërëm demu ci jàpp xale bu jigéen bu rafet détourné ko lu mu liggéeyoon France yëpp nga lekkal ko mu génneel la ab livre nga ne da nga koo lepp la audio yaa ngi fii ma yor parce que moom ci boppam contacté na ma audio yëpp maa ngi moom na nga lekkee xaalisam ak kay doon ko bindaloon ba suñ jon yàlla de 1 franc joxoo ko Yerim bàyyil xale yi jigéen yi ngay foowee Yerim bàyyil xale yi ngay xam ne dañuy dem liggéey ñafe am lu ñu am nga ñëw ak sab neexub làmmiñ nax leen foowee leen lekk seen i alal toroxal leen dàq leen te ni nga ko dàqee dàq bu ñaaw ba audio baa ngi fii ba nga koy may baat Yerim li nga yor ci jabar ke mat na 50 la nga yor ci doomu biiral mat na 70 xale yi ngay fen di foowee bàyyi ko mënoo fee wax lu am njëriñ fen rek ngay def sa àdduna yëpp da nga koo fen c'est incroyable waxuma dara ma gis ko mu naan ay yow man Sonko man lay tontu yow livre bi xaw ma lan yow da nga dof quoi déjà conférence bi génn nga nee nga kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo financé livre ndaw si tubaab ci ñuy waxati livre boobu ñoom Diomaye ñoom Sonko tere ko mu génn fii ndax day taalub réew di indiwaat rébellion bi ca Casamance day mettre en danger l'intégrité territoriale ak la sécurité
territorial ñu arrêté ko te yow yaa leen jiiñoon déjà ne ñoom ñoo financé livre bi ku financé livre dina tere livre génn nga ne yow la ñuy waxal ngay génn na nag gis ngeen ba pare nag balaa maa dee xam la ñuy nappaate willaay ay ragal lañ ay yóbbu ma kaso dañuy fen kaso neexul ci ñoom dama ne kaso neexul ci ñoom dañuy fen ñoom dund bu ñuy dund ci bitim la leen arrangé neexul ci seen kaso neexu leen parce que ay nit lañ yoo xam ne dañuy dóor manipuler sàcc fen di lekk xaalis dem au bord de la mer tëdd fa wut ay xale yi ndaw détourner leen manipuler leen yóbbu leen fa tëddee leen fa di lekk ndawal la ka naan meew di toog muy dox ñooñu kooku bugul kaso bokk la koo xam ne bañu ci dara des fois da ngay dugg fii ci lu mu tuddati ci giri yi da ngay am na ay boo yoo xam ne dañ leen di ubbi rek ñu tëdd nalaw bay xiix di seen yoon naw ci yow mi toog ni conscience tànk da nga naan mais booy bi moom xanaa kon kaso am na boo yoo xam ne ils n'ont absolument rien à foutre kaso sax moo leen gënal seen kër yi parce que mbedd bi dañ cee tekkiwul dara ñooñu kaso safu leen mais yéen xam ngeen ni c'est sàcc ay fen ngeen di dundee ci tegum dil ngeen di dundee ci mafia ngeen di dundee da ngeen di nappaate na ay waay man faaloo ma kaso da ngay fen billaahi ku la dugal kaso buñ la dugalee kaso da nga doon jooy yoo xam nga kaso bu ngay wax ci waxu bati plus 4 jours lañ la yóbbu ci giri ba nga génnee jooy nga fa nekkee allahu akbar giri moo metti laa ilaha illallah lii de tuuti ma dee luuti ma nangam ak nangam giri kese ci bati plus ba bañ la dugal rof bi rek lañ la def ego sax kaso ngay jooy kaso bi ba nga ca duggee ba nga violé ba nga ca duggee tuuti nga dee buñ la fa bàyyoon nga faatu ku la fekkoon ca kaso ba ci giri yaa ngi xonkali bët génne leen ma fii rek nga doon gis génne leen ma fii kan nga ñime kaso naa ay kaso mel ni révolution ay kaso ba nangam yow buñ la dugalee kaso nga torox adduna rek nga bëgg ak kii bu yomb dund gu yomb ak toog muy dox il faut arrêter xale yi nag laay wax xale yi jigéen yi Yérim di manipuler di leen tëddee ñi nga xam ne dem nañ fas jom xam nga nit du kuy jooy du nax kuy jooy man des fois ay ñoo xam ne ay victime am lañ dañuy ñëw di jooy di ma wax seeni naqar mais des fois du ma am lu envie lu du conseil leen te conseil yi du neex te wax naa ko kenn ci njabootam yooyu ñooñu mu manipuler détourner leen ba lekk seen xaalis fooyee leen man xaw ma nan ngay gisee ab Yérim di dugg ci moom moytu leen ko daal usurpateur la manipulateur la menteur la fen rek lay def donc mi ngi noonu donc affaire Ameth Ndoye boobu noonu la demee amul mais bon lundi bii lañ koy jugé de toute façon justice moom ñi ngi koy instauré Sénégal bu justice amuloon Bougane di fi génn te gis nga flagrant délit la ci saase Ameth Ndoye ngi noonu ñu war ko àtte lundi bii suba di ko ñaanal mu génn dem yoonam dox ay soxlaam te mu moytu manipulation yi ñu koy manipuler voilà mu moytu ko fii buñ la waxee am nga dara nga yor ko coow li balaa ngaa wër ci plateau yi da nga koy génne même chose Ameth Ndoye bu amoon permis génne na ko bu yàgg kon du fi nekk di yor di dem di def conférence di yor ay attestation kon permis lay génne leen permis baa ngi nii sama permis ngi nii am naa permis kon dina ko yóbbu kon duñ ko fekk di ko fa jàpp Barthélémy Dias même chose ñu ne la amoo bac nga dem génne ab photo wax ñëpp mun nañ ko am mun ngaa dem yëre yi ñuy jaay fii nga dem wane ay kii naan ay def naa léegi def naa laa ba am nga loolu génne ko ne mi ngi nii loolu yombul mi ngi nii liir leen lu lii moom ma ko ñëpp xam ni kee waxul dëgg mais buñ leen waxee dara challenge leen ngeen wër plateau yi non am naa ko non mais sa waay génne ko am nga ko werentu xuuxaan kay tekki tubéy ci xaaxaam rek laa ci xam man loolu yomb na non mais réew mi daal doo comprendre quoi réew mi non Yérim ragal la non Yérim ragal bu mag a mag Mollah je te jure devant Dieu j'avais vu Yérim à la session de recherche quand il avait violé la fille Tall
il avait tellement peur ce jour non man xam naa Yerim de Yerim j'ai appris à le connaître je connais Yerim je connais Yerim xam naa tam degré de haine bu mu am ci Ousmane Sonko loolu xam naa ko degré de haine bu mu am ci Ousmane Sonko ak maa ko xam révolution bi ñu jóge cerveau laa ci woon cerveau xam nga cerveau yéen am na ñoo xam ne loxo lañ ci doonoon am na ñoo xam ne tànk lañ ci doonoon am na ñoo xam ni xeer lañ ci doonoon waaye man ci révolution bu mujj bi cerveau laa ci doonoon révolution bi fi jëlee Ablaye Wade loxo laa ci doonoon loxo dama doon dem ci terrain bi di sànni ba dal bal fetal lañ ma tiire ci loxo double fracture gaañu ouverte ay fer laa mujjee Espagne ma sauvé dëgg sama avion dem ba Espagne laa jógee ñëw ñu tiire ma bal donc man xam naa bal fetal révolution boobu dama cee ñëw di sànni xeer mais révolution bii passé maa mag loolu cerveau laa ci mujjee doon cerveau ci ñuy xalaat laa bokkoon ci ñuy teg stratégie laa bokkoon ci ñuy réfléchir ci nan la ñuy xeexee laa bokkoon ci ñuy créer nañ sañ cocktail molotov commencé dóor